وإن يأنس بك وسر يتلعى من السيطان الرجيم ربي أعوذ بك من مسائر الشياطين وأعوذ برب يهدرون. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم وتقبل هذه الأبيات. يا كتاب الكريم أنت حبيبي وحليلي وكنت قبل طبيبي. يا كتاب الكريم أنت حبيبي وحليلي وكنت قبل طبيبي. أنت عزي ومفخري أنت جاهي أنت كنسي يا فخر كل لبيب. يا رسول الكريم أنت إمامي سنت فوقي تحتي ورائي أمامي. يا رسول الكريم أنت إمامي سنت فوقي تحتي ورائي أمامي. سأل ربي بك اللهين مهينا عن جنابي وكل يبغي إمامي. سأل ربي بك اللهين مهينا عن جنابي وكان يبغي إمامي. سأل ربي بك اللهين مهينا عن جنابي وكان يبغي همامي. ساد رب اللهين عن كل شيء خاره لي بمصطفى همامي. وجعله سرمدا للمقفى من خير السلام نهم امامي. Thank you.
suna soor si lankaloo ak yegi di murum koor te war ñépp war bépp jullit noor ya mën a toll ak nu juddu ba mën a demee ak noo xeetam mën a demee ci doon góor wala jigéen di toll ci saa ñu koy génne ci li ëpp ci li nuy dunde ñu di ko joxit asgor di ab julit bu nekk faqir wala miskin ñeneen ñi yelloo asaka soog di ñëw ci loolu sëriñ bu mag bi ci la doon waxee ne humma zakatul fitri saaun qad tajib ankum wa amman qutuhu minkum tolib min muslimin bi julli aishi dahri wal tu'ta xurram musliman za faqri wax nañu ne dagan na mu génne ko lu jiitu kore gi
budul ëpp ñaari fan am nañu na koor gep sax fam ko ci genné baxna waye bala genné ko deg ci war jant bi day so ci bis bi mujju ci koor gi fofu la muxtar mi dalé yam ci sok jant bi ci bisu koor gi waye mi gëne ci li dalé ci fi fajar di xaré té moy waxtu bi nga xamné ku doon wor fi la wara bayé mo xam bayina wala bayigul waye fi la wara bayé li dalé fofu ba bayi julli lolo taxit ñu sopp julli gi di naaj lum naaj naajit bu mu egg tisbar di sawal kon ku war ku ne war nako genné bal muy dem ci julli kay ba waye bu ko defulit du ko wacc bor lay doon bu délé kërëm war ko fay té wara jéglu yéx gim ko yéxé képp ku éggul nak ci am lum dundé moko njabotam ci bis bi ba nopi dessa dara koka génné waruko lam solo la nak ndax day label ñi woron donit xéewal ci néw doolé yi niki mudike ci hadithu ibnu abbas ba tam wax ci ne farada rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zakat al-fitr tuhratan lis-sa'imi min al-lawi war-rafathi wa ta'matan lil-masakin faman attaha qabla as-salati fa hiya zakatun maqbulah wa man attaha ba'da as-salati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat desna jele ci hadith bi xam ko ni xamine genne ko lu jitu julli gi yemul ak genne ko ganaw bi genne ko ganaw bi day melne rek sarax bu mu sarax won ci banen bis bu mandi don alhamdulillah rabbil alamin jere jeuf cheikh mahmoud fadil ita hawa bi madna seuk tabarakallah ji dolé écart bi sax xamna ligéy bi la bokk waay dégg jàng khutba bi rek doyna ñu jé lén ñu jé dolé na modi rek mu gor gorlu sunu kem katan ci wétal yalla sunu borom ci lepp man ci la ci dolli ko moy dolo serigne bi sun digeunte ak mom seuk kon lolu moy la ci dolli ko moy nu gëna xam nak rek ma haqul jinn wal insa illa liya'budu jamu yalla rek mo nu fendi jamu yalla rek mo nu fendi kon nu gën ci gorgol bu baax jamu yalla nak yombul jamu ko ci war yombul waye nu gor gorlu rek serigne bi itam may su ko roy waye nu gor gorlu rek sunu kem katan gor gorlu bu baax ci fonku ndigal ni watandiko ak téré fonku ndigal yi sunu kem katan watandiko téré yi sunu kem katan rek kon lolu day delu ci rek ci fonku sunu diiné fonku sunu talibé fonku sunu diiné sunu kem katan def ko muy sun yitté yi jitu yitté yépp fonk sunu talibé mu def ko muy sunu yitté ju réré kon fonk sunu diiné fonk sunu talibé rek mo fi nek gorgu lu bax seen doone julit di talibé rek
ak talibé itam yombul waye mi ngi tambalé ci yéne lu bax waxtu wu nek di wax lu bax sa kem katan waxtu wu nek def lu bax sa kem katan waxtu wu nek sax ja dak té yalla rek tax nga diko def lolu kon no rek fi nek nan gorgol sun diine fonk sun diine nan gorgol ci fonk sun talibé sun kem katan di sant nak na mo def sun borom ñu ñu bolé sëriñ bi sant sëriñ bi minu fagul sun lepp xalal nu yoon wi xamal nu ko kon na mo sant sun borom minu bolé sëriñ bi no ngi sant sëriñ bi ci walu yépp ci lepp bëgg bi ci tégal nak ya daliko nak di sot rek mbolé mbokk julit yi mbolé mbokk talibé yi mbolé mbokk yi ñi ngi sant ñepp xamna ni yitti ji jenn rek la muy ñu taxaw suñu diin rafetale ko suñu talibé xamna na ci lool rek lañ nek ñu gorgol lu baax ngi sant ñepp ci rawatina jamono yi ñu wessu ndax xew xey amna ci waye fa tawarakallahu xamna ne lepp ci sun borom la bayiko sun borom fawul yaqul jumul lu mu def na lu mu def ak defar la ndok nak ban ko xamé non be duggu ci ak jam sun borom boyefal ko di sant bu baax nak wata ci taxaway yi ñu ñi ko sekk ñepp kenn ku ne xam nañ ne mi ngi ci kem katanam di ci defar tifam demu boromam digam ak serigne bi gorgol lu bax itam sun digeunte na buñu jëfëndiko sunu diine jëfëndiko ak talibé gorgol lu nak ci makarimu akhlaq sun digeunte moy jikko yu bax yi muy gorgol lu bax sunu kem katan diko doxale sun digeunte téla rek tax ñu diko def lool rek mon fi baye lool rek ci len wara nek sunu kem captain buñu ci defé sunu kem captain rek sunu borom da ñu gattu ci loolu bam gëna wëf ci ñun ñu gën ko man gën ci gën ci yéré sunu pastif gën ci rafetu sunu yéné gën ci rafetu sunu jëf sunu kem captain lool rek moonu fi baye alhamdulillah rabbil alamin no ngi sant ñep nan gor gor ci lolu rek nu gor gor ci lolu wa tabarakallah tawfiq seyñ bi yir na ci walu yep mo nuy gattunu mo nuy wamat mo nuy gungé nu lolu nak nu gën ci rafet ñort bu baax ci sunu bop dañ am xel mu dal bu baakha baakha baax suñu bop gor gorlu nak bu baakha baax rek suñu kem katan buñu xeb dara ci lu baax way buñu xeb dara ci sawan ba lepp lu baax ne suñu itté lepp lu ci sawan ba ne suñu lañu gëna ragal ñu diko daw suñu xelu bakkan la rek moy kaddu yi ñu ngi sant ñepp isen taxaway fa tawarakallah yef rafetna lolou nak ak cient rek mo ci wara doliko ak xel mu dal
ak soñu nak gëna soñu rek suñu bop gëna nek ci lolu rek sax ci dak suñu kemp captain tel rek tax ñu ko def ak ñukkale ko Serigne Touba mu ngi lan koy liggéele jëgëngëñ jox Thank you.